jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne yéen a topp seen chaîne bi di Xelmu Sell TV ak Ndiaye Pro comme niñ ko daan defee rek dañoo déplacé wu ñëw bu diwaanu Boune tey yaakaar naa ni seet fi koo xam ne nekkatu ki ñu présenté ci wàllum làmb muy njaxas gi war a waaj nag journée bu am solo diggante moog Siteu bu Fass le 9 novembre Omar Sall organisé ko tey nag ñu seet si ko koñom fu seeni am ak moom waxtaan wala may sori dama koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi mu dugg ak moom si waxtaan njaxas yi ñu ngi lay ziar. waaw Samba ñu ngi lay fay ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ Thierno Abou Sow waaw di sant ñëpp di nuyu ñëpp di nuyu tamit sama président mouvement Yeumbeul Suñu Yitte Abdoulaye Khan Ngom ama fayab di nuyu waa Kër Moussar waaw fi ma nekk nii waa Yeumbeul sama staff Baba Amdi Moustapha Cheikh Sarr xam nga ñoom maa ngi booy may àndal booy na si commune fii ñoom Issa xam nga ñoom Pape tout tànk ñoom Maysa ñoom Robo waaw xam nga mooy loolu noonu. njaxas gi ngi laa gis njaxas ci su lu nekk. waaw njaxas gi moom ba mu bëree ba pare daa laqatu rek. ne ci fan nga laqatu. maa ngi fii Boune. Boune fii. waaw maa ngi Boune wax dëgg yàlla laqatu ne samay entraînement waaw di waaj comme ñun entraîné wuñ benn saison quoi entraîné wuñ benn lamb. saison lëmm la ñuy entraîné. saison lëmm la ñuy bëre te dañoo bëgg a def carrière quoi moo tax heure bu ñu bëree ba pare pour nit gis ñu lay jafe quoi waaw. njaxas gi jóge ci lamb simple jëm ci lamb dóor. ndax préparé lamb dóor est-ce que xam nga li ci lamb dóor carrément muy lutte avec frappe. non lutte avec frappe moom dañuy sant yàlla rek ndax saison yu passé gis nañ def nañ ñaari journée suñ borom mooy ñu ndam. waaw lamb moom lamb la rek léegi bii da see yokku rek. mais est-ce que amul différence. non dóor bi rek moo ci yokku. mais qualité bëre moom mu ngi fi. léegi gars yi li ñuy jàngal mooy xeex te xeex moom sant yàlla quoi ñu ngi nuyu tamit maa ngi nuyu tamit waa Bosco Sow bu baax. waruma nuyu kenn te nuyu ma leen suñu président suñu coach préparé maa ngi nuyu bu baax coach Zo coach Demba moo ñu yor si wàllu xeex xam nga nuyu ñooñu ñëpp sama gars yi fa ne ñoom Bib Diop ñoom Boy Waalo ñoom Zé Baye Fall ñoom Nes xam nga sama boy ndaw yi sama morom yi ay armée Dieye moom laa fay moromanteel ay am Boy Joola Siteu Amet Boy xam nga bége booy yëpp waa Bosco Sow maa leen nuyu ñoom ñëpp di leen siyaare. nga ñëw jël xale boo xam ne ba ngay jël avance am yaakaar naa ne ñu delloo ay avance am bëgg nañ muy Siteu bu Fass est-ce que xam nga Siteu bu Fass. Siteu bu Fass xaw ma ko de wax dëgg yàlla xanaa nii. ñu gisee xamoo ko te nga jël avance am. non dañoo gisee nii rek. ndax loolu du erreur. du erreur de. nga ni ma. barki Serigne Bamba du erreur. njaxas gi ñeme nga Siteu bu Fass. maam njaxas gi xam nga ba nga ne njaxas gi nga war a bàyyi. njaxas gi Siteu bu Fass tamit Siteu bu Fass la de. non Siteu la mais bii njaxas gi la. xale boobu rek. kii day jaxase di dem rek. cey bu jógee Fass jóg. waaw bii bu jógee Boune jóg Yeumbeul jóg Kër Moussa jóg Malika jóg. billaay walaay taalaay. mais nan nga koy préparé. waaw di waaj bu baax a baax di déggoo li ma la wax léegi di sant Père Pathé bu baax. xam nga sama papa 12 ans. Gara Junior na ko gars yi jël moom tamit. xam nga di sant Bosco Sow bi bu baax ndax entraînement yi may defloo damay xëy di matinal gont dem contact. ndax ñeme ngaa samp jaaga xeex ak Siteu bu Fass loolu moom ñeme woo. ragalu ma ko de wax dëgg est-ce que am nga fi tam. billaa walaay ragalu ma ko. wax la moom mu dégg. Siteu nee naa la opinion boo demee nel gars yi bii du yooyu noonu te boo sampee xeex jaaga mu dóor na nga tëdd barki Serigne Bamba. Siteu Fass moom nee na booy bi arbitre sifflé moo ko fi bàyyi. Samba bu ndaw damaa yónni mbéj. nga ne ma Samba nee na bu ma ko dóor naa ko mbéj. mbéj mel ni. billaay. ndax la ko may. lu xal bu la di wax saa di seese rek min paw maa laawal saa waraani seese min dewnu maa laawal. ah moom nee na sa ari mi ari sa ari mi ari nee na boo ñëwee mu ñëw boo ñëwul mu ñëw. semi ari yoo yottataa ko. nga ni ma su ma nee naa ko su ma ñëwee du yegg. nga ni lan. billaay walaay taalaay. tey lii noonu la demee nag. Samba di profité waale di nuyu waale sama mbokk Haalpulaar yi. maa ngi nuyu Haalpulaar yëpp nag mi salmini Daara Jolof naaɓe Fuutankoɓe fof kala biyo mbimami rek miɗa salminma no feewi miɗa salmina kadi ceeram ceero Abou Sow ndax man doomu Tukulor laa quoi a faami ɗon mbiɗa nodda kadi Fuutankoɓe fof kala biyo mbimi rek miɗa nodduma ngara jagga e combat ko ɓima jahas Malika naaɓe Fuutankoɓe Daara Jolof naaɓe xama ñoom Moustapha xama booy samay booy xama Tukulor yi dañoo bëri machallah xam nga tamit di woowaat tamit waa Médina waa Daara Jolof dama leen a war a nuyu waa Médina waa Ngap waa Angal l'Islam di leen waat ci lamb ji bu baax waa Touba xam nga waa Fimela mooy loolu noonu waa Mbour sama ñoom mag ñoom Moussa Ousmane Pël Bébé Sali tey daa war a signaler ci combat ñoom général la war a bëre maa ngi koy ñaanal ndam tamit moom it di bëgge gaa yëpp bu abi ciblé Siteu bu Fass dox sa kaw amateur lan lañ si mën a xaar dóor mu daanu mel na mi barki Serigne Bamba dóor mu daanu mais ñi ko daan wax jëlewuñ si ndam de non biir yooyu nee naa bii almodo bi la xeer bu dëgër bi
amul lu muy xalaat njaxas gi ndax li ngay wax ni bu arbitre sifflé sa diggante ak Siteu bu Fass di nga ko àttali Samba rek maa seet si ñaari yoon dëgg la te li ma la wax doo kaa def noonu la demee de yaa ngi dégg mais ndax adversaire benn lañ ndax man ñi ma bëreel ñoo gën a diis kii nii adversaire bi de ku mus a dajale day appal ay minutes ndax bu la appalee minute doo ci tàbbi kii du àpp du yegg nga ni déggoo li ma la wax olof laa la wax du àpp du yegg njaxas gi si nekkul da ngaa toog ak sa gars yi waxtaan mu neex moo tax ngay wax lii man yow ci Siteu bu Fass fii gis nga fi mag ci ay xale boobu waaw fii gis nga fi mag ay gone laa fi gis fii gis nga fi mag ay xale laa fi gis gis nga fi mag tado kon man yow ma ñii ko waa di sant tamit maire bi nekk suñu ginnaaw nii maire bi damay gis bool yi chaque jour nag barke alxuraani karim yombul ko waa bilaa walaay taalaay ne ko maa ngi gis wéefi mais baa doo dem ba dégg daal di bàyyi ko comme ni ko yeneen gars yi di defee non ñun doxuñu si loolu ñun ay taalibe lañ est-ce que du waxu mooy kase barke alxuraan ñun ay taalibe lañ man damay jékki-jékki woo koo xamante ne su ma ko fàttali li nga ma daan defal danaa ma yow boo doo fàtte billaa walaay man ndongo daara laa ñaanu ma yàlla am fàtte ji ma am xam nga Moussa Ba dama koy sonal day liggéey bu wàcc xoolal ñu ànd di kër jaay tike billaa walaay ñoom Papa Kan booy nday amu seen fay ñoom Isa Pape Ahmed Samba booy amu seen fay Cheikh Sarr billaa walaay sama nit la aw ma fayam tamit day sonn si làmb yi tike moom moo ko yor mais côté mobilisation fan ngeen ci toll ndax Siteu bu Fass xam ko si mobilisation sax bu ñëwee gis nañu muy def arène nationale waaw ñun moom xam nga ñun dañoo nekk mbëru ñetti dëkk Malika Yëmbal Kër Massar fii ñu nekk buun fii nii xam nga Malika bi di woo waa Saaluwa yëpp ñoom Awa ñoom Jibilom ñoom Daawda Jum xam nga ñoom Lamine béy fat di ko ñaanal ndam moom sama rakk la di woo tamit Jinne Mbay ak Pambay 2 di ko woowaat ci làmb ji bu baax sama mag Moussa Lour xam nga waa Saaluwa bi bàyyi ma kenn su ma limee damay jum ñoom wës tëree xam nga làmb ji seen làmb ji boobu neen làmb milieu la te xam ne ñun dañoo daw milieu ba bàyyi jaxal ji bii doon sa premier combat arène te yaakaar naa ni coowal CNG bi nga xam ne tey am na dégg nga ko diggante ñetti candidat yi nga xam tey ñooy xëccoo CNG muy Malick Père Bira Sène ak ki nga xam tey mooy suñu papa Bécaye Mbaye nga doon leader boo xam te yaakaar naa ni bientôt incha allah du nga dugg arène nationale sa premier combat bëre dóor en tant que champion nan nga jàngatee xale laa ko mais xale nga mais da nga am licence waaw comme ni ko ñeen amee am nga droit tamit wax sa xalaat waaw man moom su ma doon voté moom damay voté Père Bécaye ndax ko sama seexu papa la quoi mais damay voté tamit ni mu xamee làmb waaw bu fekkee Père Bécaye votam demul Malick Ndour laay voté ndax sama ñaari làmb yëpp Malick Ngom ndax sama ñaari làmb yëpp gis naa nu mu taxawoo xale yi quoi waaw man Père Bécaye daal su ma ko mënul voté Malick Ngom laay voté waaw léegi lan ngay tàggatoo ak tamit ñan ngay woo ci combat yi waaw man maa ngi woo ñëpp di woo waa Yëmbal bu baax a baax sama président Abdoulaye Ngom maa ngi koy woo bu baax a baax na ñoo jàpp si làmb ji xam nga di woo sama grand Akim Fall dama kaa waroon nuyu sax mais maa ngi jégalu xel lay fatu Akim Fall maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax moom kese moom may jëndal bolok bu ma fekkee Malika wax naa la ko loolu yombul moom kese moom may jëndal ma bolok di ko sandaat bu baax ñaar ko nañoo jàppaat si làmb ji xam nga di woo maam Cheikh defar ko téléphone Diop et frère nañoo jàpp si làmb ji xam nga waa Malika grand jibi nañoo jàpp si làmb ji Pape Thian maa ngi lay woo si làmb ji bu baax Pambay 2 di la waat nga ñëw jàppaat si làmb ji di woo waa Kër Massar Mario Mbaye man doomu 13 laa man doomu 14 laa doomu 13 nga dama bëgg nga ñëw jàpp si làmb ji xam nga xaalis bi ngay jéene di ko maye fee moom ko jàppale si làmb ji booy dem isaat moo ma gënal di woo tamit maire Soda bu baax maire Soda bu kees maa ngi koy woo bu baax na ñëw jàppaat si làmb ji autorité yëmbalee sama doom yaay Turbo rakku Bib Diop di ko ñaanal yàlla ko suñu borom def champion kooku amu fayam Turbo tamit na ñëw maa ngay ñaanal bu baax a baax suñu borom may ko ay combat suñu borom yëkkati ko ñoom soulagé booy naataange aw ma seen fay Baba Jaxal Kara KTB maa ngay woo bu baax na ñëw baax xam nga di woo booy yëpp sam booy nekk yëmbal Cheikh Sarr maa ibra Koba Zef Sia Leuz xam nga booy yëpp maa leen di woo si làmb nañ ñoo jàppaat bu baax a baax sama yaay am satu mbaaw am ma fayam moom it da ciy sonn xam nga sama waa Ngor maam Roxaya xam nga ñoom rendi yaa asu maa leen di waa école bi yomb si ñoom bañ dem ba dégg daal ñoom si école bi amiin waay booy amu seen fay billaa wala ñoom Issa xam nga Moustapha Kayta sama joueur bi futur Messi billaa di ñaanal boo yëpp jaamu di kontaane tamit si maire bi li mu ñëw yaa ma gën a xam ne ko wéef bi nag boole ñu ngi koy gis bu baax loolu am na solo ne ko Siteu mbimami ɗo wona to sa waɗi sesa rek min nawma to min mbima ka pullo wona mbiɗa ka séréer o ko almuɗo o nena ko bi nena ko moom séréer la bi talibe bi la
maafe la kenn du ko saraxe te maire bi instant ay lante la may jox damaa diis gann la ilaha illallah billaa wallaay taalaay di waa tamit waa Daara Jolof ngap sama nijaay Ahmed Si Medina maa ngay woo si lamb ji bu baax a baax a baax waa Fimela waa Mbour Ousmane Pël maa lay woo si lamb ji nga jàppaat si bu baax a baax sama mag Souleymane sama papa Baye Cheikh xam nga di woo gars yëpp nañ si ñëw jàppaat bu baax a baax a baax Baba am di Moustapha aw ma seen fay ñoom ñoo may jox reer chaque jour grand Pape Diop mii grand Pape Diop te muy waaw maa ngay woo tamit si lamb ji bu baax moom da ciy jàpp instant da yëgri xaalisam di ma jox muy ndékki xam nga mooy loolu te loolu yombul quoi nekk xale di jégaluwaat koñ bu baax nag lan ngay wax Omar Saliou tey yaakaar naa ne ñoom it def nañ benn innovation boo xam ne li simple lañ leen xam ne woon ñu ñëwaat dugg si dóor Omar Saliou man dama ko waroon njëkkee sax kooku man dama koy ñaanal rek mus naa production jeunesse production bi gën a dem sa kanam quoi dañu laa ne ñaanal bu baax a baax di kontaan si ñoom bu baax Omar Saliou di ko ñaanal jàmm li mu bëgg moo xam yàlla ko suñu borom defal di ñaanal Codé laa ma jee passé war naa nga jàpp si jàppoo si bii damaa bëgg nga jàpp si Samba yow mii damaa bëgg nga jàpp si non bii moom maa la yow boole gu tike Jibi Bamba jeunesse production maa lay woo laa ma ji nga jàpp si bu baax a baax a baax Jibi Bamba jeunesse production maa lay woo nga jàpp si làmb ji bu baax a baax a baax waaw ñu ngi jaajëfal waaw maa ngi jaajëfal ñëpp voilà mbokk internet yi nga xam ne yéen a doon topp seen chaîne bi di Xelmi Sel TV ak Ndiaye Pro te ñu ngi woon fii tey ci diwaanu Boul seet ci xale boo xam ne révélation la ci wàllum làmb naan nag autorité yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Boul kii seen doom la sax bu jugee drapeau Boul lay gën a yëkkati naan leen nag yéen ñi nga xam te yéen a fi nekk di autorité génn leen ngeen jàppale ko ndax tey yaakaar naa ne bi mooy premier combat am ci arène te tey yaakaar naa ne war na fa mën a indi mobilisation boo xam ne tey bu ñëwee ñi xam ne tey njaxas gi indi fi mobilisation loolu nag tey yéen a ko ci mën a dooleel naan leen nag yéen bokk internet yi nga xam ne yéen a topp seen chaîne di Xelmi Sel TV balaa ngay tëj may ma transporteur yi dama waru ma leen a fàtte dama lang 4 ans te li am sa fay sa wër xale maa ngi lay woo nga jàpp si laamu yu baax Tamsir Mbaye Xaadim Diak xam nga waa tataay nag maa ngi dem si tataay Nena Mbaye 54 Mam Marème borom Taïwa Ibnu Badiane 75 Ousmane 75 Mam Ndiaga 75 di woo receveur yëpp waa 54 bi nag bàyyiwuma leen di woo Ibnu Modou Gueye Matar Sall xam nga Souleymane maa ngi woo ñëpp su ma limee damay jum Ndeye Diouf maa ngay woo bu baax si lamb ji Ndeye Diouf 54 restaurant maa lay woo nga jàppaat si lamb ji bu baax Nena Mbaye man sa waaw yaa ma gën a xam kenn du la wax nga jàppaat si bu baax comme noonu maa ma dem borom Taïba waaw boole maag Mamour rek wala kenn mu jëndal ma bolo tigéey di woo sëfër sëf nag di woo tamit waa kër Moussa Tall sama yaay Jaara Mbaye aw ma fayam na si ñëw jàppaat bu baax a baax sama papa Moussa Tall na ma ñëw dooleel jàppale ma transporteur képp ku yëngu rek maa lay woo si làmb ji nga jàppaat si bu baax Moussa Ba ñel paa bi da si jàpp voilà mbokk internet yi ñu ngi leen di jaajëfalaat yéen ñi nga xam ne yéen a doon topp seen chaîne bi di Xelmi Sel TV ak Ndiaye Pro ñu ngi woon fii tey ci diwaanu Boul seet si woon xale boo xam ne révélation la ci wàllum làmb waaye nag muy waaj journée boo xam ne journée bu am solo la diggante ak Siteu bu Fass naan nag autorité yi nga xam ne tey yéen a nekk ci diwaanu Boul kii seen doom la tey yaakaar naa ne sax bu jugee drapeau Boul lay gën a yëkkati ci kaw naan leen nag tey yéen autorité yi nga xam ne tey yéen a nekk bii Boul jàppale na ko ngeen jëndal ko ay bolok bi nga xam ne tey bu ñëwee arène nationale dinañ xam ne njaxas gi indi mobilisation bu doy waar naan leen nag yéen mbokk internet yi nga xam ne yéen a topp seen chaîne bi Xelmi Sel TV ak Ndiaye Pro comme ni nga ko daan defee rek bu leen di fàtte di partager ak abonné ñu ngi leen jox dig daje ci beneen gox ak beneen champion ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax